Sénégal bu ñu ko séddalee téeméeri cër juróom-ñeent fukki ñeeg juróom yëpp ay wolof la ñuy wax en tout cas juróom-ñeent fukki ñeeg juróom yëpp dégguñu ay tubaab kon nag mënuñoo fekk réew mi ñu yor ko ci làmmiñ woo xam ne bii bu ñu tànnee asaka ji sax dégguñu làmmiñ woowa làmmiñu tubaab moom la ñu fab ñage ko seen digganteeg mbooloo mi. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube bi ñuy wax Kàggug Wolof mu mel na kon lii mooy vidéo bu njëkk boo xam ne dugal nañ ko ci chaîne bi kon nu dooree lan mooy kàggu bu ñu waxee tamit kàggu wolof lan lañ ci jublu dëgg-dëgg kàggu rek baatu bu wolof la boo xam ne dafay tekki bërëb bees mën a denc ay téere ak yu ni mel. moom kàggu nag boo koy nattalee ci baatu français jërut sori mooy bibliothèque. buñ nee nag kàggu wolof mooy lan kon niki nga xamee kàggu rek kàggu wolof moom it kon barab la boo xam ne dees fay dugal lépp loo xam ne xam-xam la ñu jukkee ko nag ci làkku wolof. niki noonu mën nga fa fekk téere yoo xam ne xam-xam lay jàngale waaye xam-xam ma ci wolof waaye lay jiitu mooy téere yoo xam ne wolof lay jàngale wolof ya nag mën naa doon loo xam ne dañ lay jàngal naka ngay bindee wolof yoo xam ne dañ lay jàngal baat sàngam naka lañ koy waxee ci wolof naka lañ koy waxee dëgg-dëgg cosaan li fu mu bàyyi ko niki noonu mën nga faa fekk téere yoo xam ne dafay jàngale diine waaye lépp da koy tënk ci wolof téere yoo xam ne day jàngale weneen làkk mu tënk ko ci wolof téere boo xam ne njariñam dëgg-dëgg mooy sullil la mboor maanaam li ñu tuddee histoire wala mu sullil la sa mbatit maanaam sa culture mën naa doon tamit téere yoo xam ne daf lay xamal ay lépp yoo xam ne day reelu waaye tamit day làqi njariñ yeneen ak yeneen yu bari yoo xam ne danga ko fekk ci biir kàggu gi kàggu gi kat mi ngi bëgg a gànjaru kon loolu leeral la lu jëmoon ci chaîne bi ni mu tudd lan moo ko waral ak yu ni mel ak tamit lan lañ fi bëgg a jàngale muy làkku wolof kon mooy li nga xam ne moom lañ bëgg a jàngale ci chaîne bi waaye wax naa la làkku wolof kon war ngaa laaj daan na lan mooy aw làkku wolof lan mooy làkku wolof làkk wi fu mu jógee lu tax nit ñi bëgg koo jàngale xanaa du ñun kon moom la ñuy wax li ñuy wax kon lan la yooyu yëpp kon doon ay laaj yoo xam ne boo toppee vidéo bi da nga jot benn bu ci nekk da nga jot tontom ci nam gën a leere kon tontu bu njëkk bi mi ngi jëm ci lan moo di aw làkk bees ko waxee ci tënk rek mooy lépp loo xam ne nit ki da koy jëfandikoo ngir mën cee jokkaloo ak keneen ku dul moom làkk moom yaatu na di xanaa kon lépp lu nit di wax rek làkk la foofu de li ma lay tontu yomb na dama naan la waaw manees naa wax ne de lépp lu waay di wax rek wala boog lépp lu nit di wax rek aw làkk la moom kay xanaa mu doon loo xam ne dana koo ñag wala mu doon loo xam ne ñaguñu ko ba lu waay jot rek sànni ca waa léegi wolof moom ndax lu am la man kat dama seetlu waat yu bari ci wolof ci français lañ bàyyi ko loolu du ab laaj de foo déggatee ko la ko wax rek xëcc ko ba mu ñëw nga may ko ñaari ko fañ soog koo tontu wax ji ak amam moom wolof kenn waranteetu ko nuñ ko jëmalee kanam kay la ñuy wax ndax buñ sukkandikoo ci li Cheikh Anta Diop wax moom ay waxam moom daanaka kum leerut wala ba kum doyut ba léegi dara dootu la doy kon soxlaatu ak leeral Cheikh Anta moom nga xam ne dafa géeju woon ci xam-xamu Égypte gu njëkk ga def na ci ay firnde yu baree bari joxe na ko ci wax ne làkk wi dafa doon làkk woo xam ne ma nga jóge ca Égypte gu njëkk ga moom Cheikh Anta Diop moomu firndeel na ne daanañ ko wax foofee te it am na yeneen woroomi xam-xam yu firndeel lu ñu mel déet làkk wi moom kon yàgg na di ndéem ca Égypte googee lañ ko daan waxee waaw yàgg na lool moo waral sax mu daan am ay rëq-rëq ay jafe-jafe nekk nga xamee ne làkk yu yàgg yëpp amoon nañ jafe-jafe yu mel noonu nga xam ne kon wolof yàggaay gi ak noot gi nga xam ne nootoon nañ ko réewum Sénégal tax na ba làkk wi am jafe-jafe yu bari ci ni nu koy waxee tax na sax ba bind ko mën naa ne daanaka ñu wala boog mën nañoo wax rek daan ne ñu bari mënuñu ko ndax ñi ëpp ci ñi koy wax mënuñ bindin wa te boo bindee duñ ko mën a dawal ca na mu waree maanaam liir ko duñ ko man yu ni mel yaatu lool yegg na sax ci ba nga gis ay saa Sénégal di wax naan man mii kat samay wolof leerul ba noppi di puukare woo làkku jàmbur waa lii moom doy na waar di waa léegi ndax am na ay saafara waaw ngir saafara lu ni mel moo tax mbootaay gi ñu tuddee wax ak xamle ñu tënk ko ci wax
moo tax ñu jug ngir suqali ngir yaatalaat ngir yëkkatiwaat làkk yi nga xam ne mooy làkku wolof. mbootaay googu nag ñi ngi ko sos ci fukki fan ci weeru février ci atum 2017 di 10 février 2018. mbootaay googu nag ñi ko sos ñenn lañu ci académie wolof buñ ci tuddee sëñ Cheikh Lo rek mu yóbbaale ñeneen ñi ci des ñëpp. léegi ñoom wax naa la sànq seen yitte te mooy fexe rek ba mën a wax làkk yi nga xam ne mooy làkku wolof ci lu dul ay yàq. ci noonu ci lañu sosee wala boog ci lañ taxawalee ay kippaango li ñu tuddee groupe ñoo defee ko ca WhatsApp ba di fa jàngale nag wolof di jàngale naka lañ koy bindee di jàngale naka lañ koy waxee ca nam gën a rafetee gën caa leeree ñu bari génnee ca foofu nga xam ne mooy kippaango yooyu ñu sosoon man mii di wax ak yéen sax ci kippaango yooyu ci laa génnee fa laa jàngee ba yàlla def ma kii. may njëkkantu foofu rek di santaat ñi nga xam ne ñooy waa wax di leen sant bu baax ci yittewoo gi nga xam ne yittewoo nañ ko làkku wolof ba di ko jéem a suqali. léegi nag kippaango yooyu bokk na ci njariñ ja mooy ñu bari ñu ngi fay génnee ñenn ñi di bindi téere di ko sottee ci seen xam-xamu bopp ñenn ñi di bind téere yoo xam ne ci làkku jàmbur lañ koy jëlee léeg-léeg maanaam indi ko ci làkku wolof ngir keneen ku dul ñoom man cee jariñu. te loolu kat yaakaar naa lu am solo la ndax dana tax ba ñëpp mën a jote ci xam-xam. bokk na ci seen liggéey ba tey li ñu tuddee raas ak gëstu nga xam ne dañuy fexe ba waat yi nga xam ne amoon nañ fi mag ñi daan ko jëfandikoo ñu gëstu ko yoo ci xam ne tey jii jafe na lool nga dégg ko ñu fexe ba indiwaat ko nit ñi mën koo xam waaye tamit fent yi nga xam ne mi ngi am léeg-léeg ñu fent ay waat yu bees wut dara fental ko aw tur yu ni mel loo ci xam ne rek mënuñ koo fent da nga gis ne léeg-léeg sax abbu am ci aw làkk loolu moom mënta ñàkk moo waral sax jot na maa dajeek ñoo xam ne li ñu layee naan moo tax jànguñ mooy dañoo seetlu ne làkk wala dafa bëri ay waat yoo xam ne dañ koo àbb waaye loolu moom dañoo war a xam ne ak nooteel la woon làkk wu mën a doon mënta ñàkk ak àbb waaye làkk wolof ni mel nii ku ne war naa xam ne nooteel gu yàgg moo ko waral nooteel daa baaxul day yàq mbatit day yàq mboor nooteel googu moo waraloon ñu bari mënatuñoo wax wolof na mu waree ak tamit français bi nga xam ne moom la ñuy jàng ci daara yi maanaam ci l'école yi loolu rek moo ñu ko yóbbee. bokk na it ci seen liggéey fexe nañ ba samp ak jëfekaay maanaam application boo xam ne dalay dimbali ngir nga mën a bind wolof ca nañ koy nam lay gën a leeree nga xam ne xeetu latin la bokk na tamit ci yi nga xam ne nit ñi dañ fay jaare léeg-léeg naan ba ngeen jógee rek ngir ne da ngeen di jàngale wolof lu tax wutoo leen seen i loyi bopp maanaam seen i lettre bopp waaye ngeen di jël loyi français yi te fekk na sax lii ñu jël du loyi français ndax français yi ñoom it moomuñ ko dañu ko àbbu ca latin yi lañ ko àbbee te latin yi sax am nag sikk sàkk ba xam ñoom ñoo fent lépp donte ne ñoom am na luñ ci sof waaye loolu moom duñ ci soreeg ni ci ay tontonte ndax lii jàpp naa ne bu doonee sax ak àbbu dañ leen a war a jàppale ñoom ngir ñu jëm kanam ngir ñu dimbali làkk wi dimbali réew mi ba mën koo suqali. xanaa kay daa fekk ne mbir mu mën a doon nga xam ba noppi soog caa wax daa gën moo tax sax ñu defoon vidéo bi ngir aajar lan moo tax a jug chaîne bi waaye tamit ngir leeralaale yenn ci liggéey yi nga xam ne waa mbootaayu wolof googu doon nañ ko def. bokk na tamit ci seen liggéey yooyu fexe woon ba xamtu lépp loo xam ne daa jëm ci xamtu ñu fexe woon ba kay jàngale foofu maanaam ku jàngee ci kippaango yi bu dee yàlla daa dogal nga géeju ci benn xam-xam nga koy dimbalee ñeneen ñi kon ndake xam-xam mënees na koo jàngee ci wolof waaw lu mën a nekk la ndax bañ na ko ba mooy gën a yombal xam gi ngay xam kon li nga war a laaj mooy ñàkk a jàngee ci saw làkk lan la ñu mën a jural ba tax ñu bëgg a jàngee ci wolof. mu mel na kon ñàkk a jàngee ci saw làkk dana waral mbir yi bokk na ci mbir yooyu xam-xam bu yeex ndax yow yaa ngi ñëw ci daara ji maanaam ci l'école bi nga soxla xam-xam bañ lay jàngal kat ba lañu la ko jàngal ñu nekk fa di lay jéem a làkku jàmbur ngir boo ko mënee ñu lay soog a jàngal xam-xam boobu loolu jafe-jafe la ndax da ngay gis ndongo yu bari ñi ngi jàng ba sori ci njàng lool waaye du tax ñu dégg làkki jàmbur yi kon ñoom nan la ñuy def ba am xam-xam. ba tey it ñàkk a jàngee ci sa làkk dina waral fàtte sa mboor fàtte sa mbatit ndax booy jàng làkku jàmbur léeg-léeg kat da ngay fippu ngir ne da ngay jéem a dawal maanaam di liir
ay téere yoo xam ne dañ ko bind ca làkk woowee maanaam di def lecture ci xeeti téere yooyu roman yi ak yu demee noonu yooyu ngay liir li ci ëpp ca lañ ca bind ñoom ci seen mbatit lay doon ak seen mboor nga xam ne kon yow yaa ngay jàng seen mboor ñoom waaye yow sa mbooru réew sa mbatitu réew xamoo ci dara. kon bokk na ci li nga xam ne làkk mën na koo def mooy soppi nit. bu ñu sukkandikoo ci gëstukat boobu mi ngi doon wax naan làkk daa doon loo xam ne mooy ndab li ëmb mbatitu réew maanaam réew mu mën a doon saw làkk dafa doon ci li nga xam ne day jëmmat mbatit maanaam culture. mu mel ne tam ñàkk jàngi ci sa làkk woowu day waral ñàkk a yam ci xam-xam loolu moom yomb naa leeral làkk wu ne que la ko gën a dégg rek boo moytuwut moo la cee ëpp lu mën a jariñoo. li gën a doy waar ci loolu lépp sax mooy ñàkk a jàngee ci saw làkk day delloo am réew gannaaw maanaam jël sa lépp réew bëgg koo sëf làkki jàmbur ndax bu ñu sukkandikoo ci Cheikh Anta mi ngi naan mennum réew mënta jëm kanam te fekk daa sukkandiku ci làmmiñu jàmbur maanaam yor làkku jàmbur bëgg di ko jëfandikoo bàyyi aw làkk bu fële. kon nag xam nga ne ngir réew mi jëm kanam ak yu ni mel nit ñi mën a am xam-xam ba kenn ku nekk delluwaat ci mbatitam waaye delluwaat ci mbooram maam histoire bi culture bi faaw ñu jàngee ci làkk wi xam làkk wi lu ni mel moo tax mbootaay googu mën a doon wax di wax ak xamle jug ngir taxawalaat làkk wi nu nit ñu ñëw ngir jàppale leen ci lu ni mel ba tax ñu ubbi chaîne bi tuddee ko Kàggu Wolof fas yéene cee doxal lépp loo xam ne daana dox ca seen kippaango yooyee ñu fas yéene koo indi fii. kon njàng mi dana dox ci ñetti jàngu benn fa ngay dalee jàng fa naka la ñuy bindee jàngu ñaar nga ñëw fa dëgëral jàngu ñett nga ñëw fa wéral la nga jàngoon mën a kilo ñuy soog a dugg ak yow ci yeneen xam-xam yi. léegi nag yéen da ngeen di jéem a dem ci laltaay gi da ngeen fa fekk ak lëkkalekaay yi. lëkkalekaay googu maanaam lien bi dana leen yóbbu fa ngeen mën a sampee maanaam télécharger installé jëfekaay googu nga xam ne moom la ñuy bindee wolof maanaam application bi nga xam ne moo am loyukaay wolof yi clavier bi niki noonu it ngeen ñu leen di ñaan rek ngeen bindu ci chaîne bi maanaam ngeen abonné ci chaîne bi ba vidéo boo xam ne dugalaat nañ ko rek ngeen mën koo jot ci nam gën a yombee jërë ngeen jëf.